waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab bi wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñu ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci adduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal la gën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem soobee yàlla waaye bokk na ci